Awa Thiongane dama lay won nataal bi nga wax ma rek bërëb bii nii yan fàttali nga si am. waa fii de ay souvenirs yu neex rek laa fi amoon amoon nekkoon fi nag ku ñu fi ràññee macha allah am professeur yoo xam ne dañu dévoué woon maa ngi fàttaliku sam professeur u maths en particulier dafa daan ñëw bi ñu nee bac léegi ñu préparé ko samedi yu nekk ci samedi ngoon dinañu may 2 heures ci après midi bi réviser ak ñun ñoom dañu jëloon comme seeni doom ñu jaral leen ñu ci sonn di sonn comme su den seen doom ñoo doon examen loolu yépp pour inculquer ñu esprit et excellence en fait que booy jàng dara danga koy jàng ba mokkal ko dëggantaan mais doo ko cof loolu ci yi ma mun a retenir fii la bon ak un petit regret parce que at yi ma fay jaar itam moo doon at yu yëngatu ci àdduna bi yëpp muy 68 ak 69 grève yeeg yooyu yëpp xaj na dégg ngeen ko même bu ngeen ko fekkewul ba nga xam ne am na yu mu yàqal genre yëf yi waroon mun a def ay concours général moom man mënuma ko woon def et tout ça mais daal liñ ciy denc daal mooy liñ ciy retenir mooy c'était une belle ambiance et surtout solidarité bi jigéen ñi amoon seen biir loolu la ma sama xarit bi doon wax ku ci doublé ñeneen ñiy jooy dëgg la ndeysaan jërëjëf mbokk yi li mooy seen juróomeelu limatu héritage ñu ànd seex Awa Thiongane di ingénieur statisticienne ñu ràññee ko lool si liggéey bi mu demoon sax bay jiite division de la prévision et de la statistique Awa Thiongane ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. Awa Thiongane mën naa xam fan nga cosaanoo. waaw man Babacar Thiongane mooy sama papa Baba Dieng di sama yaay. ñoom nag ay mbokk lañ ñoom ñëpp soqeekoo ci Pëye Fall mu Malicoumba Fall wante foofu laa yem parce que pour man xaj na man la tey mais ñun la itam soo ma mayee ma wax fii tuuti ci ni ma gisee li ñuy war a waxtaane tey dama bëggoon bala ñuy sori ma incliné wu à la mémoire de ñaari jigéen ñoo xam ne ay pionnières lañ ci yëfu science mu di Marie-Jeanne Ndiaye elle était ingénieure électronicienne moom ci jigéen ñi njëkk a nekk ingénieur Sénégal ci la bokk malheureusement mu teel a dem ki ci topp mooy Rose Dieng polytechnicienne et informaticienne moom itam ku ñu ràññee moom itam teel a dem wante li dundam bi gàtt jot na fi ne liggéey boo xam ne tax na mu am prix Irène Hélio-Curie tax na mu def ay avancées yu am solo ci mbiru yi ngeen xarala yi tey yi ku jóg boo buggee dara rek da ngay Google rek dem mais yombewul woon noonu moom ca départ ba bi ñuy soog a créer web ci la maanaam ñëw au lieu mu en tant que chercheur au lieu mu ñëw topp xam nga y a des voies un peu académiques daf ko fa ne ñukk jël risque jël gëstu loo xam ne kenn xalaatu ko woon kenn gisu ko woon noonu mu def ci jéego yu am solo ba tey tax na
kuy mun ci lim liggéey xam nga ñëpp am na ñëpp ci contribuer après wante moom ci ñi njëkk jéem a xalaat nu ñuy partager connaissance ci la bokk mu teel a dem nag te kuy ci royukaay en matière de science parce que moom dem nañ ba tudde ko sax au-delà de scientifique ñu tudde ko savante c'est une femme savante Rose Dieng donc moom bëggoon naa bala may dem fenn ma yëkk ko moom ak Marie-Jeanne Ndiaye ñu fàttaliku leen bu ñu leen di fàtte ñaareel bi mooy yeneen jigéen yi pionnière ci yëfu science ba tey ndaxte entre 1973 ba 1978 sénégalaises yu bari nekk nañ fi ay ingénieurs agronomes dama leen daan tooñ naan les 4 Fatou parce que comme par hasard ñëpp Fatou lañ tuddoon juróomeel bi tudd Ramatoulaye ñoom itam jar nañoo sargal ñu xàll yoon bi pour ay xale wante mënuñ wax science itam ak technologie sans ak mathématique ak yépp sans fàttaliku ne ñun suñuy mag amoon nañ ay mag ñu ràññeel woon seen bopp ci pharmacie médecine ñeneen ñi ràññale seen bopp ci njàngale mathématique science physique ñooñu itam ñu ngi leen di sargal ñetteeli wax baat bi ma bëggoon indi mooy ñun yaay yi suñuy doom tey ñu ngi ñuy rendre fierté ndaxte ñoom it desuñ ginnaaw tey ñi ngi ci domaine yëpp presque mun nañ ne tey Sénégal am na benn doctorante en astrophysique mooy maanaam ñiy dem ci jaww ji am na ci kenn koo xam ne moom elle est ingénieur système d'exploration liggéey NASA maanaam këru Amérique ba nga xam ne foofu la ñuy defaree fusée yeeg yi war a dem ci weeru week façon yooyu liggéey na fa mais am na chance liggéey fa di mi ngi continuer sa carrière mun am na ñeneen aussi ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci Airbus liggéey nañ fa ay ingénieur aéronautique xam nga fànn yooyu xaj na mun naa ne daal am na koo xam ne dernièrement moom mooy jigéen ji nar a njëkk a jàngale yëfu technologie ci université yi gën a mag ca États-Unis yooyu yëpp nag xam nga ay ñi gën a fës la rek noonu xam nga médias yi moom bu ñu jëlee benn aussi mais nañ xam ne que am na ñeneen ñu bari macha allah yu nekk ci ñoom itam di yëngatu en science nekk ay ingénieur di yëkkati drapeau bi nag bu baax a baax ci domaine boobu ci jigéen yi Sénégal yi loolu itam jaroon na ñu sargal leen ñoom ñëpp wane na xale yi champ des possibles moom est immense xale yu jigéenu Sénégal boole ci particulièrement war nañ xam ne dara jombu leen voilà. yow tamit kenn demul nga des ndax royukaay nga tamit waaye ba yaa ngi wax xale yu jigéen ñi waaye yow tamit ba ngay doon ndaw ndax am na ñu la tettee ñoo xam ne ñu doon ay royukaay muy góor di jigéen ñu won la yoon bi xàllal la ko ne la daal xam-xam daal nit mën na si nekk di si liggéey ba pare di jëriñ askanam. man nag dama man papa joo xam ne ni ma ko waxee dafa doon jàng bëgg jàng nag macha allah faf papam gaañu mu obligé taxawan njàngam mais terewu ko muy topp di gëstu ñun dañu juddu fekk ci loolu man dama juddu gis ay encyclopédie ay revue et cetera man may fab nag man itam rek dugg ci mel ni dañ ma piqûre boobu ma bëgg ko man daan naa toog bi ma nekkee xale bésu lëmm ci suufu table teg sama ay livre di lire wante nag man sama yaay da doon ñaw côté artistique boobu moom foofu laa ko jëlee maa nga sama ay palette sama crayon maa ngay dessiner maa ngay peindre maa ngay créer ay modèles robe ak yooyu ba nga xam ne loolu moo ma pousse d'un côté curiosité
xam nga boo curieux tu te poses 1000 questions nga gis encyclopédie à côté que ne question bi may posé kat xaj na bu ma xoolee fii gis ko ci même doo wax comprendre lépp parce que xale laa woon boobu tam mais du tere da nga ciy dem di ko xool loolu moo lay indil ngay gis yenn yi loo gis nga bëgg ko gën a gëstu ainsi de suite loolu moo ma poussé ci bëgg jàng gën a bëggaat jàng encore. ndax yow sax dugg nga école te jotagul. waaw boobu temps dañ daan dugal nit ñi ay boori 7 ans ay maternelle ak yi amul woon boobu temps ñun ñu nga Tambacounda léegi nag sama mag yi jàngi man ma des ci kër gi xaj na itam la ma fa doon des man rek a taxoon may def noonu casanière nekk kii mais sam papa gis ne daal mu yërëm ma mu dem ci maître bi ne ko waaw maam kii ndax mënuñ ko jël auditrice libre waaye mu ne aucun problème ñu ñëw nag yàlla def at ma jeex man ma jël paie parce que daf ma doon def loo kii calcul yeeg compo yeeg yëpp comme ñëpp léegi nag mu ne kii kañ moom kon d'office dañ koy inscrire ñu inscrire ma mais en année bi ca topp loolu moom am na ci kii bi ma ñëwee itam ci njàng mi mathématique moom dama ko musoon bëgg te yàlla suturaal ma ci doon kii maa ngi fàttaliku bi ma nekkee xale bés suñ benn prof en CP lan boobu temps ni ñu koy waxee CE2 prof bi ñëw mu ne maître lañ doon wax ci temps yooyu maître bi ñëw mu ne ku xam calcul bi nii ñu war a def daal yow dangay am neexal tey ma jël ma trouvé jël neexal bi di génn rek benn ñetti xale suñ waa classe ñëw ne ma yow jox ñu suñ wàll comme ñun dañ doon soog a jóge Tamba ñëw Jurbel xam nga gan ñi dañ leen di testé daal man ma ne kii daal tey bu ma fi wonewul njàmbaar dee naa parce que ku jóge ci dóor ma ne ko waa xaaral daal di fab di def semblant ma ne ko sama dencukaay kenn du ko gis ma tourné rek ndeke boobu maa ngi tibb suuf sotti ko ba ma ko mu daanu gaaw xeexu ragal daal mais keroog laa musa xeex keroog lañ mujj a xeex ndax ñu respecté ba bàyyi ba ci jàmm ma ak samay mathématique. kon Tamba ak Diourbel su ma la déggee nga jaar. bi ma denkee ba CP daal laa def CI ak CP laa def Tamba après ñëw Diourbel. sama papa ñëw Diourbel àggali fa ba CM2. ma dem nag Saint-Louis lycée Ahmed Fall. lycée Ahmed Fall. yow def nga lycée Ahmed Fall dem nga lycée Kennedy tamit. waaw parce que lycée Ahmed Fall bi bañ fa nekkee dañ def seconde C. defe naa daal su ma juumul juróom-ñett lañ woon yooyu léegi nag ñu war a passé ñaar rek a waroon def première C ñoom ñu ne nag duñu ubbi école benn classe pour ñaari personne kenn ki moom Ndar la dëkkoon mu des Faidherbe man ma ñëw Dakar ak dem lycée Kennedy. jaar Ahmed Fall jaar Kennedy mu doon ay daara yoo xam ne ay xale yu jigéen rek fay nekk. nan la seen àndandoo seen nekkin doon mel. bon man xam nga ni ma waxee ne noonu laa bindoo woon taxoon na kii yu ma woon jaxasoo ma woon ca départ ba daal wante da ngay xam ne yow fi nga nekk yaa ak ñëpp a ko bokk yéen ñëpp a kii yéen ñëpp a yem fii nga mujj bon kii wante terewul man dama amoon samay façon yu bokkul ak peut-être ñeneen dama daan def man bu may jàng leçon damay dem ci cours bi su ma paree rek permanence moom musuma wax permanence man permanence pour jàng la su ma ñëwee fab samay fiche Bristol sama papa ma ko joxoon méthode yooyu moom laa ko gisee woon ma résumé notes yi ma jël yépp ci fiche Bristol yi pare naa ca notes ya su ko defee bésu compo buy nar a ñëw fiche yooyu laay xool musuma nekk di veiller ba miir musuma yooyu la ce qui fait que temps bu ngay nekk di wax walla ngay kii donc ci permanence du ma ko woon def alors xam nga dañ lay daal di wax ne que yow kii ni ñu koy waxee sax dañ lay bàyyi fële dafa xobe ci njàng mi dafa ëppal bon
wante terewul à la fin amoon na esprit boo xam ne ku doublé sax ñeneen ñi dañuy jooy amoon na solidarité boo xam ne loolu moom ala kulli àllin su fekkoon ne lycée munoon internat munoon na di continuer loolu lu baax la parce que maa ngi fàttaliku yàggul dara benn dëj ci suñu grande yi ma ñëw toog keroog ñi fa toog ñooñu groupe bi toog di jaali si yépp 59 lañu ànd ba nëgëni xam nga loolu lu yéeme la de coloré lañu fas seen biir c'est quelque chose d'extraordinaire loolu Ahmed Fall moom esprit boobu parce que am nañ sax association boo xam ne da doon dimbale lycée Kennedy ay at dinañ yóbbu lu nekk yóbbu nañ fa ay table banc ay lépp lañ daan yóbbu boobu man nekkuma fi donc boobu participer wu ma woon tellement mais association bi daal def na kéemtalaay kattanam pour delloo njëkk bac C nga fa am. waaw bac C laa def. mooy bac S léegi. waaw mooy bac S léegi. si say mandarga yaa ngi wax ne dañ jàppoon ne da nga xobee waaye tamit da nga bëggoon xam-xam ba alxuraan sax ba laata nga kaa nafar da nga daan jéem a tekki saar bi da ngay bëgg xam saar bi lan lay tekki. waaw loolu moom beneen affaire la parce que bi ma nekkee xale la woon man dama ne woon nan la ñuy di wax dara te xamoo li ngay wax lu mu doon may wax ne sëriñ bi nag moom ci kër ga la dëkkoon sax di ñu jàngal bu ñu wàccee tout le temps mu ne nag mu dàq ma mais bi ma dàqee man dama toog ci samay ruq damay def leneen de mais sama frère bi ma xawoon maaseel li muy récité maa ngi koy récité man donc noonu laa jànge bindaluñ ma daal mais dama doon déglu di répéter même bu ma ko bëggul woon parce que dama bëggoon xam man li may wax lu mu doon ñu ne ma nag yoon bi du noonu da ngay jàng ba pare soo ko kii wante xam nga yooyu ci yëfu xale noonu la esprit xale la daal maanaam. dëgg la nga dem tugal jàngi ji mathématique ak statistique yan université. bon grandes écoles yi lañ doon def xam nga dañ doon def classe préparatoire aux grandes écoles à Bordeaux laa defee loolu ba am di concours école statistique bu Paris bi ci laa dem Paris jàng fa. Paris Bordeaux ak Paris. nga aw. waaw. fa nga jàngee ba am sa doon ingénieur statisticien. waaw ingénieur bi moom Paris la waaw. nga ñibbi si doon pionnière si sa liggéey maanaam statistique. waaw man comme ni ma ko doon wax sànq ci statistique yaa ñetti pionnière si je puis dire toujours sur la même tranche 73 75 am na ci ñaar. xaj na man li tax ñu gën ma xam man maa ñëw liggéey ci administration centrale Sénégal kenn ki moom dafa demoon Bréda mooy bureau régional UNESCO bi ci Dakar keneen ki dem banque centrale agence nationale bi man nag man j'avais décidé ne je travaille pour l'administration ma daal di ñëw liggéey foofu. statistique bu ma ko doon xayma mën naa wax ne lim la si wolof wala xayma. xayma de la ñuy wax. xayma la ñuy wax wante daal moom statistique moom wàllam mooy lu ñuy munti def nuñ ko mun a xayma nuñ koy mun a limee ak ay chiffres nu ñuy waxee chiffres ak ay chiffres daal. ba nga xam ne keneen ku ko jël. analyser ko dina ci mun a génne xam-xam boo xam ne day am solo damay joxe ay quelques exemples xam nga tey réew bu nekk te loo statistique moom ku ko bëgg nga bañ ko nga critiquer ko nga bañ ko critiquer loolu laay wax sax tooñ opposant yi ma ne yéen da ngeen di critiquer mais bés bu ngeen toogee yéen a njëkk xam da yëf bi daf leen di naaj parce que première chose booy laaj moom statistique la pour xam état réew mi boo ñëwee bala nga naan li ma bëgg a def di nga def fu ñu toll
te loolu statistique bee la koy jox. dëgg la dina la ko jox ci fànn yëpp. ban njëriñ lay am dëgg-dëgg ci askan wi. waaw loolu moom njëriñ rek a ci nekk ndaxte tey su fekkee yow da nga bëgg comme suñu réew yi dañu am lépp ay urgent te yëpp soxla yi dafa bari il faut nga war a arbitrer am ay priorité léegi boo ko bëggee def statistique yi ñoo la ciy génne ak nuñ ko analyser ba won la lan mooy kii nga bëgg a def ay tali yow xam nga ne war nga def tali village sàngam ak beneen nga war a defaat beneen feneen léegi yow doo tëb rek ne def na ma koy def wala politicien bi moo ëpp doole naa ko defal tali wala nii wala naa ci normal bu la développement taxee jóg danga naan non nan laay def fan laa war a def tali bi pour que mu am effet structurant permettre effet de boule de neige xaw ma nag nu ñu koy waxee ci wolof maanaam buñ ko fa defee la muy nar a jur impact ba muy nar a am day indi yeneen yoo xam ne day suqali koñ booba ak gox yooyu yëpp ba nga xam ne di nga ne yow vraiment tu as un impact de développement loolu statistique bee la koy wax moo lay wax ñii fii nekk ñaata nit a nekk foofu ci village bi ñaata nit a nekk ci dëkk bi ñaata nit a nekk nii ña fa nekk ci lu ñuy yëngu ñoom wax la ko li ñuy yëngu dafa laaj ñu koy jaay ndax liñ ciy def bari goo xam ne ñoom buñ ci jëlee li ñuy soxla li ci des il faut que ñu jaayi ko xam nga kooku kon war na am yoon fu muy jaar pour jaay yàlla bu di nag la muy jaay day yàqu bon yu demee noonu te mun nga jël exemple yu la neex boo gisee ci yëfi santé éducation am na fi ay jamono statisticien dañu wax ne recensement c'est capital il faut ñu def ko mais dafa diis nag ndax dafa cher réew yu bari Afrique defuñ ko woon mais loo ci gis dañu dem fixer seen ay objectifs maanaam fu ñu bugg a toll ci yëfu jàngale mais taux boobu ñuy jël xaj na ci kaw di nga xam ñaata nit la ñuy jàngal ndax école yi dañ lay jox ay données ñoom itam ay statistiques mais ci suuf ñi ñu war a jàngal recensement bi la ko mun a jox de manière exacte tranche d'âge bi concerné soo ko amul da ngay def ay estimation mais estimation yoo xam ne ci départ bi xaj na dina baax mais luy muy gën a yàgg yëf yi day changer nit ñaa ngi judd xamoo ñaataay judd nit ñaa ngi dee mais ñiy dee peut-être ñiy judd ñoo ëpp ainsi de suite ba nga xam ne yow dootoo xam ñaata la di nga def daal say estimation mais fiabilité bi ci war a nekk dootu ci nekk léegi nag soo continuer di ko calculer da ngay xëy yeewu nga foogoon ne yow en 1900 je sais pas moi 90 war nga toll ci taux 70% nga def sa recensement gis ne yaa ngi ci 55 tout simplement parce que chiffre bi ci suuf dénominateur bi dañ ko doon sous-estimer ainsi de suite moom fànn boo jël ci àdduna mun nañ la wax lu tax statistique am foofu solo. dëgg la waaye li nga wax am na solo lool ndax sooy xool suñu réew yi léegi réewu Afrique yi maanaam dafa bëri ay ndaw mu am ay problème mu ñàkk liggéey maanaam chômage ak jafe-jafe yu bëree bëri ndax foofu noonu statistique su ma jumul prospective si la bokk ndax fàttewuñu woon sóoraale li nga xam ne tey jii nii moo ñu indil yenn jafe-jafe yi ndaw yi nañ bëri liggéey war na am. non statistique bi moom mooy xayma bi léegi nag boo xayma ba pare looloo tax ñun suñu kii on est statisticien et quelque chose il y a statisticien économiste statisticien démographe il y a des statisticiens informaticiens et cetera ci nit ñu formé bokkul ak statisticien pur et dur bi jóge ci filière universitaire ñun écoles yi les grandes écoles noonu la dañu am un peu de polyvalence da ngay gis sax koo xam ne day génn am maîtrise bu baax ci informatique bi mais en même temps démographie bi économie bi et ak statistique léegi nag kooku moom liggéeyam mooy xayma
mais ci xayma boobu nag y a des analyses boo xayma ba pare il faut nga gëstu ci gëstu yooyu nag ñeneen ak statisticiens ñoo koy bokk par exemple li ngay wax par exemple prospective planification loolu nit ñi koy def àla kulli àllin dañ koy liggéey ànd ak statisticien économiste statisticien démographie et cetera def ay modèle ay kii wante lii nit ñi war a xam aussi mooy xayma walla wax fu nit ki war a jaar c'est une chose mais politique bi keneen a koy déterminer mais daf ko war nag déterminer sur la base de chiffres fiables ay statistiques maanaam mun naa la wax fii benn anecdote ministre finance bu Afrique du Sud doon na ñëw di présider benn réunion statisticien mu ne man politicien laa ay nouvelles yu neex rek laa bëgg a dégg mais ay waay dimbale leen ma bu leen ma wax lu ma neex wax leen ma li am parce que man dama nekk ci yoonu développement te dama bëgg a xam fu ma jëm ak fu ma jóge d'abord fi ma nekk fi ma jóge rétrospection yooyu mooy statistiques yi passé fi ma nekk mooy état des lieux d'aujourd'hui fi ma jëm sooy projeté wu que ce soit à moyen long terme donc selon terme bi en fait ci ngay def planification wala prospective soo demee te comme booy dawal oto rek faar boo ko tegee yaa ngay gis fu sori loolu prospective bi la mais booy dawal yaa ngi teg ay code mu lay won ba fii rek mais loolu c'est peut-être 1 an c'est 2 ans c'est le court moyen terme foofu ngay def planification. dëgg la bon bu ma ko mënee tënk rek mooy maanaam politique yi lajj nañ tuuti si séentu li xam ne waroon na xew tey jii 2020 mais si sa liggéey muy statistique bu ñu bëggoon rek ut ay pexe 2050 maanaam. ndaw yi fii nii gën a nekk si nekkin bu gën a mucc ayib nan la ñuy mën a utiliser statistique. bon wax ba ngay bëgg a génn kii parce que li ngay wax lajj ñun dañ ko apprécier différemment man li may wax maa ngi yem ci statistique bi parce que xam nga ku nekk ak li am ba des mooy réew mu dul utiliser ay statistiques ba yu leer yoo xam ne dina ko won fan la jóge ak fu mu war a jëm parce que fi nga war a jëm c'est chiffré ay statistiques la ay objectifs yooyu chiffré la loolu boo ko dul def problème dina am wante li problème suñu réew man noonu laa ko gisee dafa am un temps pour le développement qui est le temps long am le temps politique beneen affaire la temps politique mooy temps élection politique moom dafa bëgg ko élire ku ko réélire lu muy def du day liggéey pour ñu gis li mu def pour mun ko réélire donc ci période boobu muy liggéey noonu mun na am xaj na muy def ay choix yoo xam ne su doon développement bi rek la nit ki gis du ko def xam nga parce que ndax bu ko defee tey bala ñuy gis fruit yi impact bi moom mandaam jeex na ba peut-être 2e mandaam sax jeex du dëgg yooyu dafa am maintenant man duma ko apprécier je suis neutre dans la mesure où bu ma koy apprécier dans la mesure où réew yépp problème boobu dafa am ñun dafa gën a jafe suñu réew yi parce que ñun ñoo gën a soxla gaaw a développer parce que ni nga ko waxee fii la xale yi ëppee fii la ñuy wut liggéey ëppee donc il faut que ñuy sóoraale loolu di jéem di am ay information yu leer et puis di jël ay politique yoo xam ne dina permettre ñuy mun a réellement solutionner mais itam boo ko xoolee boobu foofu fànn économie bi mooy ñëw gouvernement dafa am fu mu yem aussi xam nga da ngay def politique publique
de facilitation des choses wante kiy joxe liggéey dëggantaan du gouvernement dina am na gaa ay liggéey mais li ëpp ci liggéey c'est le secteur privé wax ji nag mooy loolu nan ngay def sa réew ba secteur privé boobu mun a jël yëf bi de manière patriotique ah damay kii pour revenir maintenant science c'est toujours lié dama gis ne ba ma ñëwee man ba ma retraité ba tey loolu laay xool ci damay rencontré xale yi di waxtaan ak ñoom da nga gis y a une sorte d'explosion de l'inventivité xale yaa ngi inventé ay affaires yu dul jeex du xaaj wante dañ koy inventé ba pare benn secteur privé du leen financé parce que affaire bi loolu la yow jàng nga mun nga def nga say recherche inventé nga dara ba xaj na dem nga sax fab say économie ba def prototype mais léegi pour loolu mun a nekk loo xam ne produit bu ñuy jaay la commercialisable buy mun a créer nag ay richesse et puis nga mun a am entreprise buy recruter say yeneen naataangu xale mais loolu xaalis lay laaj normalement yeneen réew yi privé bi mooy financé mais fii doo ko gis léegi lu ci am mooy xale yooyu da ngay gis ay tubaab ñëw fii nax leen yenn saa yi ne leen wuy partenariat dugg génn jël idée ba yóbbu wala ñuy fab di ay concours ñuy wër ñu leen di ñuy gagné ay concours gauche droite mais ana réalisation doo ko da ngay toog ay at doo dégg réalisation xam nga yooyu yëpp dafa complexe na daal moo tax man sama idée ci yooyu mooy xale yi dañu war di créer ay think tank yoo xam ne maanaam ay mbooloo yu ñuy mun a di jàppalante parce que waaw solidarité bi amu ci yéen seen groupe neex na ma parce que gis naa ne depuis yéen a ngi bind seen ay yëf des ouvrages collectifs cette initiative et autres mais scientifique yi waroon nañu mun a def loolu aussi am na ci ñu nekk ci tànki loolu ñoom ñi ngi ci par exemple di former yeneen xale pour xam won leen ñoom nu ñu mun a gagner xaalis ci avec le numérique ah dañ leen di former gratuitement ku ci nekk dem ubbi sa business bu tuuti commencer di yëngatu ci dara yooyu yëpp dafa am mais li ñu war a wax mooy secteur privé boo xam ne day mun di am jël ay risques parce que financer ay invention risque la man gis naa koo xam ne mi ngi inventé ay briques yoo xam ne dafay gaaw disons au lieu ngay tabax muru kër bi wala benn niveau en 4 mois moom 2 semaines pare na mais moom mi ngi ko breveté mi ngi xaar ba tey mënul fexe am ko financé yooyu moo tax xam nga dafa yomb statistique nga wax rek kii mais statistique bi boo ko waxee ba pare boo ko joxee ba chiffre bi toog chiffre boobu nag da nga koy xayma da nga koy pas xayma da nga koy gëstu analyser ko seetaat ko seet nag yan fànn la benn politique publique buy faciliter li may wax noonu mun a am privé yi aussi ñu gën a dugal seen loxo bu ñu xoolee li histoire économique réew yi ñun suñu jamono xam nga yéen seen jamono yéen a ngi tombeek yëfi chinois yi ñu naan la lii de yëfi chinois la baaxul bonne qualité ca départ mais ñun suñu temps c'était japonais biñ nekkee xale suñu yaay yi da nga ne lii de japonais la aujourd'hui fu ñu ñooñu toll dem fi ba nekk 2e économie mondiale autrement dit ñun il faut que nit ñi jël risque xale yi di jéem même bu qualité bi nekkul foofu ci saa si ñu may leen ko ñu améliorer li ñuy def ba ñuy mun a nekk ni ñëpp fi ñëpp ay jaar ci foofu ñëpp a ciy jaar pour revenir nag ci statistique yi moom à la kullialin boo ku amul statistique mel na ni ngay bateau nekk ci kaw géej gis bugg a xam fooy ne doo xam foo nekk boo amul woon faaru Ndakaaru bii mu lay won ne fii kat côte la
yaa ngi jege si code moo tax statistique mun nañ ko tudde phare sensu phare Ndakaaru bi day moo lay guider dafa am solo ci fànn yëpp tey ci fànn yëpp lay laal lu gën a concret état civil soo amul donné ay état civil doo mun def ay projection démographique yi parce que ñoo lay may diggante ñaari enquêtes yi ñoo lay wax naissance yi décès yi et cetera pour nga mun a xam nan ngay mun a calculer pour xam ci diggante boobu bala ngay defaat beneen enquête bi ñaata la nit ñi doon fu ñu nekk ak yooyu yëpp statistique maanaam daal soo koy wax il faut que nga am ci surtout boo koy gérer nag boo nekkee ci kii bi il faut que nga am ubbeeku bu xam ne da lay may daf lay war a may nga mun a xam corpus social bi le corps social pardon parce que li ngay def ci moom nga koy appliquer daf lay war a nga xam mécanique wu structure économie bi parce que loolu aussi ci ngay liggéey da lay xam système financier bi domaine yëpp daal maanaam kon nag mooy daal am na solo ci réew. dëgg la ñu nekk ko léegi jamono joo xam ne xibaar yeex xarala yeex jumtukaay yu bees yi bëri lool naka la statistique di dundee xarala yooyu noonu. xam nga lu métier yëpp d'ailleurs dañuy topp seen jamono. am na métier yoo xam ne tey tur ba sax dafa soppeeku ndax xarala yu bees yeeg yooyu statistique ñoom teel nañoo jóg di xalaat ci loolu ndaxte métier mi lan la woon métier mi dangay dem di liggéey ci administration walla nga nekk sa entreprise walla lu mu ci mun ci doon ci sa liggéey boobu yaa ngi am ay information yuy ñëw di ñëw par exemple li ñu doon wax sànq ki toog officier d'état civil bi moom day enregistrer rek ay naissance yeeg décès mariage et cetera teg moom li ko amal solo mooy na génne këyit jox ko nit ki këyit la soxla mu jox ko mais ñun ñooy ñëw ne ko léegi yow jox ñu lii nga def ñu def ci statistique après xayma ñaata nit a judd ñaata nit a dee ainsi de suite administration boo dem noonu la aussi ba nga xam ne statistiques yi day source statistique yooyu souvent c'est l'activité administrative nga dem ci entreprise c'est la même chose loolu benn fànn la pour collecter données di calculer ay statistiques maanaam di xayma beneen bi mooy man awma kenn koo xam ne li ma soxlaa xayma moom mi ngi ciy liggéey di ci yëngatu ba bu ma jógee mun a jël ci information yi mu yore pour man xayma li may xayma bu boobaa li ñuy wax enquête directe moom ngay nar a def mooy recensement xam nga kenn mënul ne réewu lëmm nga boo leen buggee compter kenn liggéeyul liggéey boo xam ne day tax ñu mun ko sauf yenn réew yu yem yi nga xam ne yàgg nañu am na ci ñoo xam ne defatuñ recensement comme enquête dañuy jël seen fichier yi dañuy am ay répertoire de population yooyu la ñuy jël pour te xayma li ñu bëgg a xayma mais ñun tolluwuñ foofu donc ñun forcément il faut que ñu dem boo bëggee xam jigéen ñi seen mbiru am doom ak yooyu il faut nga dem def enquête boo bëggee xam niveau santé bi il faut nga dem jàngale bi am na ci fànn yoo xam ne il faut nga def enquête léegi nag loolu ñaari pàcc yooyu la lii xarala li indi en particulier la téléphonie mobile mooy nit ki dafay toog di wax li muy wax yépp kenn na ñu ngi koy enregistrer léegi nag information yooyu yépp c'est pas un opérateur du administration en tant que tel mais opérateur privé secteur privé la léegi xam nga déjà ñoom bu ñu jógee ne dañ ciy jéem a génne ay information ay statistiques xam nga problème am na ndaxte réew bu nekk
da nga am loi li ñuy tudde loi statistique bi lal ni ñuy war a xaymaa yëf yi du doon lool rek mais ñun dañuy dem tribunal prêter serment ndaxte yow bu ñu ñëwee di la enquête normalement da nga ma war tontu mais lan moo may garantie ne man li nga may wax comme information du ma ko dem joxe waa impôt et domaine wala du ma ko jox sa ennemi ak yooyu moo tax lii lal loi boobu li ci gën a am solo yi ci gën a am solo mooy secret statistique li ñuy tuddee secret statistique mooy données individuelles kenn du ko divulguer loolu nag ngay dem yow da ngay waat ci kanam kii bi juge bi au tribunal ne yow tu respecteras ce secret statistique léegi nag soo gisee opérateur bi moom mu ñëw jël ay information daal di commencer di ko exploiter mun na ko sax def ak ni yoon bi koy waxee maanaam du fab ay données individuelles di ko génne déedéet day seet ci yooyu information boo xam ne day neutre comme statistique yi ni ñuy defee rek looloo tax statisticiens yi tey dañuy def en sorte que dinañ mun di utiliser données massives yooyu ñuy wax big data en anglais pour mun a régler yenn besoins yi en information statistique loolu mooy kii bi daal loolu mooy problème bi nuñ ko mun a waxee. Et pour ça il faut un partenariat ak ñi yor information yi ak statisticiens yi. les privés ak tamit moom mën nañu wax sax xeetu entreprise yu bees yi ñuy woowee start-up. ñoo xam ne ñi ngi liggéey ci yooyu. bëri na fi lool léegi. Awa Thiongane jiite nga direction de la prévision et de la statistique mooy ANSD de su ma juumul léegi. waaw léegi nga jiite ko dafa mel ni sax yaa fa gën a yàgg ndax jiite nga ko fukki at ak juróom-ñaar. yow li nga fa nekk yëpp jumtukaay yi waroon ngir nga def sa liggéey ndax amoon nga lépp. bon en fait ca départ ba moom direction statistique rek lu tuddoon foofu moom laa toog fukki at léegi après ñu def amoon benn petit problème daal bu tax daal ñu faboon beneen direction bu tuddoon prévision et conjoncture ñu boole leen ak statistique def ko tudde ko direction de la prévision et de la statistique après ñu jëlaat ma nommé waat ma comme directeur kii bu bees boobu foofu itam ma toog fa 7 ans léegi nag direction bu bees boobu nag lañ réformé waat mu nekk ANSD maanaam moo remplacer statistique bu njëkk ba ak ñu def DPPE mu remplacer direction prévision kii ak conjoncture bu njëkk ba maanaam dañ delloo si kii mais ci niñ ko defee dañu jox gëdd ANSD bu baax parce que agence la dootul direction ci administration centrale bi man li ma mun a wax foofu mooy ñun suñuy jamono moyens yi moom desoon na bu baax a baax que ce soit ressources humaines muy kii moyens financiers yi desoon na wante terewul itam partenaires yi dañ fi musoon nekk di ñu jàppale ba nga xam ne yu bari def nañ ko ak benn pour man ci ba ma fa nekkee daal li ma gëmoon mooy ci yëfu ressources humaines yi li ma ci gëmoon mooy diversité mooy richesse mooy indi richesse léegi nag dañ doon encourager nit ñi ñuy jàngi wuti waat xam nga ni américains yi lay jàngale statistique du bokk ak na koy français yi jàngale du bokk ak peut-être ña koy kii allemand yi defee ak surtout japonais yi Asie yi daal ak yooyu mais même si c'est la même bu ñu ñëwee ñoom bu ñu dellusee dina créer ay genre challenge yoo ay défi ci biir liggéeyam bi boo xam ne institution bi rek moo ci jëriñu
man noonu laa gisi woon yëf yi moo tax ñu bari dañ demaat jàngiwaat ñu recruter aussi ñu bari ci temps yenn yooyu léegi nag bi ANSD ñëwee moom comme agence la dafa gën a mënoon recruter parce que foofu la ñu salaire yeeg gënoon intéressant liñ ci mën a wax daal mooy ñi fa jiitu def nañ fondation yi yéegal nañ benn rez-de-chaussée yéegal sax ba premier étage ki 2 mais ñii bi ñu ñëwee ñoom it def nañ vraiment yokk nañ ay étages au propre comme au figuré te nag tombé ak benn moment boo xam ne may nañ leen jox nañ leen kii ressources yi vraiment parce que ñun bi suñuy temps bu ñuy def recensement presque boo koy xool 60 ba 70% financement bi ñi ci bitim réew koy def fii biñ ko fi defee avec ANSD presque nguur gee fay yépp te ay xaalis la loolu mooy wane ne kii na wante ba tey des na parce que li indi des bi mooy niñ koy defee xam nga loo xam ne yow dafa war a am continuité boo dooree benn enquête ñun mosoon nañu arrivé soo fayul ñi ngay yónni ci ñu dem ñuy collecter données yi yor questionnaire yi bu heure ba jotee fayoo leen ñu nëbb yëf yi denc ko duñ la ko jox xam nga loolu am na problème ce qui fait que autonomie financière biñ may ANSD dafa yombal liggéey bi wante moyens yi des na au niveau africain ay at ñi ngi ciy xalaat di def ay plaidoyer pour que réew yi am li ñuy tudde fonds de développement de la statistique maanaam ay xaalis yoo xam ne day nekk ci benn fonds ñu ciy mun a def opération statistique yi parce que ala kulli haal il faut que ñu def ko soo ko deful di nga mere sa bopp parce que di nga dem dugg ci yoo xam ne fam lay jëmee du fa nga bëggoon jëm voilà léegi nag Sénégal mun nañ ne ci réew yi nga xam ne teg nañ ko ñu ngi ci mais ba tey nag décret bi génn mi ngi ci circuit bi daal génnagul. suñu wax ci statistique tamit mën nañ gis ne PIB mi nga xam ne dafay mandargaal lii ab réew di liggéey ci diirub at wala sax croissance tamit dafa doon ay indicateurs yoo xam ne dafa tënku rek ci koom-koom yaakaaroon ne mën nañ am yeneen indicateur yoo xam ne mën na di xool bëgg-bëggu nit wala nit ni muy dundee nekkinam yaakaaroon ne yeneen indicateur mën nañ ko ci boole ci PIB. xam nga dafa am lu nekk loolu kenn mënu ci dara mooy réew yépp ñoo dugalante àdduna bi dem nañ fi banaan benn réew bu kii benn dëkk bu ndaw la rek tellement nit ñi dañu yëpp dugalante bu loolu amee ñu bëgg a xayma réew mu nekk li ngay def xam nga loolu mënoo ko fab ay indicateurs yu bare di ko dugal il faut nga am loo xam ne day def synthèse loolu mooy mbiru PIB pour mun a wax réew mi ñaata la def ci richesse ci at mi wante lii nit ñi fàtte mooy yow boo buggee gëstu parce que PIB ku ne synthèse forcément di nga ne perte d'information booy synthétiser am na loo xam ne dina wàññeeku ci information bi nga bëgg a joxe loolu dafa ci fépp la ci fànn yépp la léegi nag PIB nit ñi moom la ñuy gis mais nañu xam ne ci wetu PIB il y a tellement d'autres instruments yuy analyser situation yi pour mun a wane yeneen facettes yooyu ngay wax am na par exemple comptabilité verte mooy lu jëm ci environnement waa écologiste yi ñuy kii yooyu yépp am na foo xam ne dañ koy def jéem ko def comme ñuy calculer PIB yeeg yooyu ba nga xam ne day ñëw leeral fànn boobu nga demati ci
secteurs yi li ñuy tuddee compte satellite dafa am su ko defee am na secteurs yi am solo dañ leen tegal ay compte satellite yu gën a leeral foofa mbir mën a fa demee et cetera et cetera maanaam ku bugg a xam dara ci réew PIB bi moom dalay permettre nga comparer ko ak yeneen réew mi comparer ko à l'interne ci temps bi at ba at ak at wante du tere am na ay instruments yu dul jeex yoo xam ne buñ ko utiliser ak indice développement humain yépp a ngi fi yépp a ngi fi te yooyu yépp statistique da koy wone da koy produire. Awa Thiongane léegi nga dem à la retraite nga nekk tamit nga mais yaa ngi jàngale ba léegi école nationale de la statistique et de l'analyse économique. ndongo yi fa nekk di fa duggee concours lan nga leen fay jàngal sax. man nag li ma leen di jàngal maanaam mooy classe bi xam nga ay niveau la foofu sax dañ dugal réforme jotuma ci woon wax bi ngay wax yi fu xarala yu bees yi dañu gis ne xarala yu bees yooyu li ñuy tuddee data scientist ñoom il faut que ñu dugal leen ci xam nga statisticien profil bu njëkk ba il faut que ñu complémenter ko ak loo xam ne dafa méngoog jamono bi looloo tax ñoom foofu dañ fa def réforme def li ñuy tuddee ingénieur statisticien économiste mais dañuy def aussi li ñuy tuddee analyste statisticien boobu nag moom dina liggéey ci yëfu lu jëm ci yëfu big data yeeg ki données massives yeeg et cetera même am na ci ñuy dem aspect intelligence artificielle li intéressant ci kii yooyu jotuma ko woon wax mais xale yi war nañ ko xam c'est que profil bi école bi li ñuy génne profil bi ñuy génne pour dugg ci concours la te concours bi ñaar fukki réew ak ñaar ñoo koy bokk Afrique francophone yëpp presque daal ñoom ñoo ciy bokk suñ ci bokkee ba pare correction bi c'est centralisé suñ paree nag école yi ñeent la léegi ñun suñuy jamono école Paris la woon léegi nag dañu mujj ne Afrique nañ jël école yi Abidjan moom moo njëkkee jël di former ba niveau ISE man li may wax ISE yi ñoo ci gënoon am kii parce que ITS yeeg ñeneen ñi daan nañ leen former ci réew yi léegi nag après ISE mooy lan ingénieur statisticien économiste waaw beneen bi nga wax ITS ingénieur des travaux statistiques d'accord léegi nag ITS yooyu filière boobu lañ bugg a fay def loo xam ne ñu ngi koy tuddee analyste statisticien ñooñu yëfu big data yi dañ ko ciy dugal bu baax a baax yëfu intelligence artificielle dañ koy dugal bu baax a baax pour dire daal que ñoom ñi ngi topp jamono looloo tax sax seen classement parce que lu ñëw xam nga sànq maa ngi lay wax xarala yi dañ ko fab di ko utiliser ci enquête yi bi mu ñëwee loolu ci li tax ñu am note bu baax bañ classé leen ñu nekk deuxième après l'Égypte ci Afrique léegi nag ci loolu man li may jàngale mooy ISE mooy ingénieur statisticien économiste si at moomu xam nga dañuy dem ba war a nag jàngi génn nag am seen diplôme bu ñu amee diplôme léegi ñu bari dañuy dem Canada ñoom dañ gëm diplôme bi ba nga xam ne buñ fa ñaanee bourse dañ leen koy may ba keroog maa ngi daje ak benn étudiant Montréal mu naan ma université bi dañ ko tuddee 4e année ISE des écoles africaines la tellement y a ay ñuy jóge ci école yi di dem di defi PhD foofu léegi nag ñoom ñi nga xam ne jàngi continuer wuñ seen jàng war a liggéey ñooñu man damay xaar ba ñu desee ñaari weer soog a am seen diplôme ci laal ñëw defal leen cours pour won leen lan mooy nan la ñuy gérer système statistique nan lañ koy organiser nan lañ koy gérer loolu laa leen di jàngal man ci jàngale bi prétexte la laay jël pour wax leen ñoom nu ñuy nar a mun a gérer seen carrière
monde professionnel bi lan moo ci nekk ak yu demee noonu pour préparer leen ba nga xam ne du ñu xëy rek ñu dugal leen fenn duñ xam nu mu demee ak yooyu loolu laa leen di jàngale man nag maa ngi koy def depuis léegi mat na presque 20 ans comme li may wax ma ne comme ñoom dama leen di évaluer ñoom it dama leen di demander anonymement ñu évaluer ma bés bu ñu ma évaluer nag ne lii man obsolète naa bu boobaa ma arrêté mais incha allah tant que yàlla may kattan damay continuer tàggat di leen former héritage dalaloon na fi Yaye Ken Gassama tamit doon di borom xam-xam di kàngam bu mag moom mi ngi def génie génétique mi ngi si génétique tey Awa Thiongan nga doon suñu gan yéen ñaar ñëpp ngeen doon ay soxna yoo xam ne bu ñu limee si li ngeen di liggéey bu ñu limee ñaar wala ñett dinañ leen si boole nan la ñuy mën a def ba xale yi jigéen yi mën a xuus si science nii yéen. waaw fi mu nekk nii mun nañ ne quand même ay initiative am na ndaxte soo gisee yenn lycée yi ñu ngi fay def ce qu'ils appellent club de la science ou club des sciences ñu ngi ko fay def am na école yoo xam ne aussi par exemple Mariama Ba club aéronautique am na fa ñu indi leen ay simulateur de vol ñuy def yu kéemaane jàng ci keroog organisé nañ daaw ren la woon wala je pense ou daaw je ne sais plus kii ci 8 mars bi journée de la femme dañ leen invité woon ay professionnels de l'aéronautique mais ñoom ñu def présentation mais man maa ngi doon déglu mais ñooñu elles étaient agréablement surprises maanaam ci lycée yi xale yi ñi bëgg nañ science ñi am na ci ñu bëgg science ñi ngi ci kii et ñi ngi leen ciy jàppale comme boobu association bu ñuy tuddee association sénégalaise pour la promotion des métiers de l'aéronautique ay jeunes la ñoom ñoo leen ciy dimbale en partenariat évidemment avec ay lu mel ni école kii aviation civile bu Toulouse ENAC ak yooyu léegi boo demee ci yeneen lycée yi ñu ngi seen club yi science yi loolu yépp am na solo mais li ëpp solo mooy yow nañ leen di jox information toujours di leen di gën di informer ñu xam ne que vraiment le champ des possibles est là immense et que waruñ ñun ñii seen yaay ndegam lam doon jafe-jafe génn nañ ci ma sant ma ak ñoom conditions yi am ñun suñuy toog di nettali ci suñuy jamono niñ daan defee informatique beeg ak yooyu dafay doy waar dañuy ree sax ñoom parce que xamuñ sax même kii yi musuñ ko gis appareil yi xamuñ xarale yi musuñ ko gis wante li ci ëpp solo mooy détermination parce que ci keroog par hasard sam benn xarit moo ma woo ñoo bokkoon lycée ñuy wax elle était contente ñu retrouver wu ça faisait des années kenn déggalul sa morom leen après mu ne ma yow est-ce que xam nga ne yow bu ma defee science yaa tax moi j'avais complètement oublié je dis ah non ça ne me disait rien mu ne yow yaa toog xool ma bañ nekkee lycée nga ne yow ni nga bëggee jàng ak ni nga amee volonté ak te ku déterminé nga yow doo fi defee A fekk mu nekk seconde A ma ne ko xaw ma nooy def man sama wàll dinaa ko def mais yow sa wàll mooy lan demal lijjanti nga d'accord pour ñu yóbbu la première A mu dem wax ko ñu ne ko non mu demaat wax chef kii sens ñu ne ko non mu dem ba ca directrice ba mu ne non ma ne ko léegi chantage moo fi des ndil da ngay bàyyi kon mu dem ne moom bu deful première D day bàyyi ma ne ko see nag moom day garaaw mais au moins D mais ñoom itam ñu gis ne elle est déterminée te loolu li ma bëgg a wax aussi mooy jamono yooyu enseignants yi dañu defoon comme doom
c'était extraordinaire man mus naa def erreur ci benn c'était au bac d'ailleurs dama njëkk a pare xaw ma 40 minutes avant fin bi dem rek joxe sama feuille dama teg sama tànk ci bunt bi rek réaliser ne am na benn erreur bu ma def mais comme joxe naa feuille bi pare mënatuma woon donc di ko récupérer ma génn sama prof keroog tubaab daf doon jooy ñun prof yi ñu amoon yëpp ay tubaab lañu wax daf doon jooy laa la wax ce qui fait que bi mu waxee loolu nag ñu ne ah léegi daal li ci des comme lool nga yow loolu mooy sa bëgg-bëgg nañ la bàyyi mais loo ci góobee nga gar ko profu mat ba nag nekk fee naan ko la fille prétentieuse ak di ko wutal ay surnom di ko décourager ma ne ko kaay ndeke buñ defee permanence man bu ma defee samay devoir ba pare ne ko kaay toog ma koy defal programme seconde C ci mathématique di ko defal vraiment fàtte woon naa yooyu yëpp moo ma koy nettali ma ko koy defal ba noonu la demee am 9,5 prof bi ne du fi mus a passé parce que moom pour moom ne il doublé ma ne ko garaawul doubleel mais di nga am sa bac de mu doublé daal di ñëw premier semestre mu nekk première mathématique noonu la dem ba am terminal bac DM elle a fait toute sa carrière comme ingénieur agronome ba retraité na tey xam nga loolu mooy détermination ak volonté parce que nit ñi mun nañ def lu nekk mais yow miñ ndey mbill gi yow yaa war a njëkkee yëf yi loolu la l'autre chose man loolu lañ ma doon sikke entre guillemets en tout cas loolu lañ ma rigueur moom dafa am solo ci mbir yi il faut que nit ki am rigueur ci li muy def jéem a fas jom am Pastef am yooyu daal les valeurs que ñun li ci neex sax mooy suñu valeurs yi réew xam nga yooyu donc yomb na nga mbubboo ko pour mun a jàll su ma amee leneen lu may wax ci pendant bi ma nekkee bi may nekk à la tête du service là ce qui était important pour moi mooy toujours man naa def te noonu laa doon manifester sama féminisme naa def pour que ñu xam ne jigéen mun na lii fi góor ñi nekkoon di def ci liggéey bi ma won leen ne jigéen mun na sax xaj na lu ko raw loolu moo doon tax nag ma ci xar tànk tubéy parce que booba temps bala ñuy reconnaître li ngay def il faut que nga def ko ba mu jéggi dayoo loolu sonaloon jigéen ñi aussi suñuy jamono c'est plus le cas parce que y a beaucoup de femmes qui occupent des postes et tout léegi loolu am na solo que nit ki buy def mu fàttaliku ñi ci ginnaawam pour ñoom mu may leen opportunité ñu ñëw mun a def li muy def léegi aussi mun nañ ne nit ki da nga war a am empathie yow nga xalaat ne su ni ma mel wala li ma bëgg waroon naa ko mun a bëggal sama naataango loolu dafa am solo parce que loolu bu laloo rek nit ñi avancé soo gisee nit ñi avancé wuñu ay soxaraatante ay bañ a kiyee ci ne mais loolu dafa am solo soo ko defee yow fuñ la teg jéemal xëcc sa morom mi ci bi la gën a féete suuf jéem a ko yëkkati suqali ko loolu am solo la mooy liñ doon def ñun di former nit ñi man formation loolu laa ko gisee loolu rek la formation jeunes yi pour la relève mais aussi say collègues nga leen di yónni ñuy jàngiwaat di avancer di gën a motiver loolu am na solo ci lu ñu mën a jàng itam ci sama jaar-jaar boobu moo di que ca jamono yooyu daal complexe yi dañ koy dindi wane ne di jigéen mun na ko parce que c'est vrai que temps yooyu moom dem naa fi woon nekkoon naa fi ay président de conseil d'administration en même temps yooyu yëpp dama ko doon def en même temps sama liggéey même université jàngale ba ma fay jàngale en 1977 76 77 yooyu amoon na ñoo xam ne maag ñoom ñoo bokkoon école primaire yu nekkoon presque samay morom laa doon kii foofu te booba temps man rek maa fa doon jigéen africaine ak yu bari
ce qui fait que jaar yooyu boo ko gisee war nga ne man mii nga xam ne maa ëpp ay possibilité war naa mun lu ëpp loolu. dëgg la. et que man damay autoriser sam bopp mel noonu te dépassé ko. dëgg la. loolu la moo am solo ci xale yi ñu gëm mooy li ñuy wax ñoom un truc un peu galvaudé gëm sa bopp mais buñ ko bëggoon traduire loolu lay tekki. mun ne nekk yow lii man mun naa ko te maa ngi ciy jublu farlu ci te def ko ak xol bu rafet am empathie vis-à-vis ñi mu ko seqal parce que itam kenn mënul moom kese def loolu mooy indi dernière leçon bi may tiré mooy équipe esprit d'équipe esprit d'équipe dafa am solo parce que yéen ñii tey seen lii ngeen di def su ngeen dul woon équipe du dem fenn benn picc du yëgle nawet. loolu mooy dëgg voilà ak yeneen am na yeneen ak yeneen mais comme on dit yëpp mënuñ ko waxandoo ci benn yoon wante en gros mun naa ne nit man bon am naa chance defoon une carrière qui m'a mené vraiment dans presque toutes les régions du monde yoo xam ne te simplement dama bëggoon li ma doon def wane ci jom bu mat sëkk ak fulla ak fayda. Pastef ak sañ-sañ. Awa Thiongane yegsi nañ suñu njeexitalu waxtaan ban bataaxal bu mujjee ngay bàyyil askan wi. waaw man li may wax rek mooy moo tax xam nga maa ngi doore woon ne xaj na tey man la wante ñun la wax bi benn la. ñun la mooy jigéeni Sénégal ak jigéeni Afrique sax lay wax parce que li may doon wax ci xale yu tey yi ñi ngi les mêmes profils ñi ngi koy gis dans les autres pays africains ñoom nañu gën a jàppalante nañu gën jàppalante yaaltente biir c'est léegi loolu yomb na def ay réseau ba pare nag man lu ma gëm relation intergénérationnelle mooy ci yéen a ngi dox ci loolu te loolu mooy yow mii xale bi jógal nga seeti mag bi bu amee jotit moom na dajale xale yi ñiy waxante di kii am na mag ñoo xam ne xaj na tey am na lu leen dépassé ci xarala rek yooyu mais nañ xam ne am na mag ñoo xam dañ nekk à jour de out of date tuñ de donc ñooñu mun nañuy continuer di wax ak ñoom ñu leen di xelal pour ñu gën a épanouir gën a mun a avancer parce que nag ñun ñëpp dañ war a ñëw jàpp ci mbir yi suñu réew ñoo ko moom ñoo ko mun a liggéeyal suñu bopp. dëgg la jërëjëf. Awa Thiongane lii nag mooy suñu teraanga biñ lay baaxee. The Story of Africa moo la fi kete asante bind ko di fi nettali xilaasu Afrique. jërëjëf. am naa yaakaar ne dégg nga anglais. jërëjëf maa ngi leen di féliciter ci seen initiative bi xam naa ne lii ngeen def moom lu am solo la am na njëriñ te yàlla def ngeen mun fi woo yeneen i jigéen parce que jigéen ñoo ngi fi yu mun a def message bu raw sax li may wax ni pour suñu ndaw ñi muy góor di jigéen d'ailleurs parce que li ñuy wax ñëpp a ko bokk ñu mun ci sukkandiku pour mun a gën a contribuer pour avancement suñu réew. jërëjëf Awa Thiongane mbokk yi li moo doon juróomeelu limatu héritage am leen jàmm.